aywa mbokk yi ñu ngi leen di nuyooti bu baax a baax di leen gërëm waaye itam di leen daal di jaajëfalati di wax jërëjëfe Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfalati bu baax a baax xam ngeen ni at bu jot nii lañ koy daal di defee fii ci daanu Gambia dañuy daal di ànd ak ki nga xam moom mooy seen sponsoring bu mag bile di moom borom West Africa Takaful moom la ñuy daal di àndal jóge fii ci daanu Gambi dem ca diwaanu Touba Mbacké dëkk bu sell bi mbokk yi màggalu ren gi nag di seen édition 2026 ñu daal di koy fas yéene ànd ak yéen ak télévision bu mag bile di Fulbe TV nee naa dara du leen ci daal di ump dinañ ci daal di ànd ak yéen waaye itam ànd ceeg seen rajo bu mag bile di Alfayda FM 90.9 90.9 juróom-ñeent fukki tombal juróom-ñeent daal di nekk fii ci daanu Wélingara mbokk yi nee naa la ak màggalu Touba édition 2026 muy édition 2026 dara du leen ci daal di ump xam ngeen ne mbokk yi ki ñu àndal nag moom mooy West Africa Takaful maa ngi daal di taxaw ak sama naataango moom Seydina Omar dinaa leen bàyyeeg moom ci kanam moom it mu daal di koy faram-fàcce ci kàllaamay fula waaye gis ngeen borom West Africa Takaful xam ngeen nee naa lépp lu jëm rek ci wàllum insurance nee naa ci lay daal di yëngu moom Mamadou Moussa Diouf nee naa la bi mu ñëwee ci réew mi ba tey nee naa la benn baadoo la sonnatul ndax tam képp koo xam ne yaa ngi def fii sa insurance jàppale yaa ngi daal di dimbale ñi nga xam ni ñoom ñooy aji télé yi wala ñoom ñooy néew di doole fii ci biir réew mi ndax nee naa léppam rek nee naa ci wàllum islam la ci daal di yëngu kon mbokk yi ñu daal di leen di gërëm jaajëfal leen cant ngërmaande ñeene leen ak télévision bu mag bi la di Alfulbe TV waaye itam ñi ngi daal di ànd ak moom Cheikh Moussa Dramé moom it ñi ngi ànd ak moom waaye itam ànd ak toute l'équipe boo xam ni moom mooy nekk Fayda One FM waaye itam rawatina fans club Fayda One FM rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy ay yaay booy dinañ dugg ci kanam ñoom it ñu daal di leen di jox micro ñu wax ñu tey lan la ñu daal di waajal ci diwaanu Touba Mbacké mbokk yi bala moo sori damay daal di bàyyi sama naataango moom Seydina Omar mu daal di ñëw ci kàllaamay fula Seydina Omar asalaamaaleykum. waaleykum salaam salminima musidɗamoɗo Fadiga ko kam min gardi ɗo han lappol muɗum ngol minin noon miɗen ɗo ɗo mbaara ɗo miɗen fokkiti yaagol ma ɗo saare wiitende Sénégal ɗon ɗo maggal Touba oɗon nganndi maggal noon ko mani mo nganndiranta ko juurete mo nganndiranta murid fof aduna fof ɗo woni wattu o siwoni rek hitaande nde siwoni rek wattu o siwoni rek ko maaɓe njaha ɗum hanno min gardi ɗo ko lappol ngol nganndiranta ko West Africa Takaful ko kamɓe mbaɗi mani sponsor mani ɗo fof yeesonajo mumen o wiyete ko Mamadou Moussa Diouf kanko woni yeesonojo Takaful West Africa ɗo ko kam wonani min ɗo han ɗo e dépense ɗumanin o fof e noon ko mbattun tan on ngabboto min tan ɓay on nganndi tan Touba maggal Touba ko hunde o nganndiranta ko hunde teddude yimɓe fof ngidmo kala o jahata ngidmo to e jaha juurano on sere Touba toon to maggal toon ko e laalu min gonɗo noon minen tan bonɗo Fulɓe TV ɗo e Alfayda FM ɗon ɗo minen bonndi ɗo ngol lappol ɗo ha min gattana ɗon kala ɗo min puɗɗorɗo ha ɗo min jottoroyto ɗo maggal ngal yarta fof min gabbano ɗum inchallah min puntina ɗum e télé jiyon ɗum min garano minen tan miɗen gardi ɗo e neniraɓe amen ɗo nganndantaɓe to nder moto to on gabboto min sam min gimmima ɗo ha min jahatu men to min lamdoɓe kayenne ko honno ɓe jiiri o maggal kamɓe ko hoɗum taki ɓe gimmi to mumen toon ɓe jaha to maggal toon on gabboto min inchallah jaɓi en ñatta ɗum nder ɗo pour min lamdoɓe mumen machallah aywa mbokk yi da ngeen ñu daal di topp bu ko defee rek comme sama naataango moom Seydina Omar ni mu ko daal di waxee ñu daal di rek fas yéene ànd ak suñu kilifa yi waaye itam ànd ak suñu yaay boy yi ca diwaanu Touba Mbacké kilifa gi papa asalaamaaleykum. waaleykum salaam. tur bi. man ñu ngi may wax imam Mohamed Soxna. yaa imam tey ñu fas yéene ànd ak yow dem ci diwaanu Touba Mbacké la ñuy wax. waaw di sant yàlla rek. di ko rafetlu lool di ñaan yàlla ñu dem ci jàmm egg ci jàmm lépp lu nga xam ne moom la ñu uti ci barab bu tedd boobu yal na yàlla jox lu raw suñu jot ñu dem ci jàmm yegg ci jàmm ñu ngi leen di gërëm yéen ñi nga xam ne yéen yore télévision bi ak maanaam taxawaay bu rafet bi ngeen ci taxaw yëpp ñu ngi leen ci ñaanal yal na yàlla dëgëral seen taxawaay ci barke borom barab boobu. jërëjëf kilifa gi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Mohamed Ba. aywa ñu ngi fas yéene dem Touba loo ñuy wax tey. waaye gannaaw ba sant yàlla ci nit yonent bi ñu ngi am mbégte di fekki ooteem sëñ Fall bi ca Touba Xaadimu Rasuul mu ne nañ ko sant la yàlla bu bees bii dellusee ci at bu nekk loolu mooy suñu tànk ñu fas yéene dem Touba ñu ngi ñaan yàlla suñu borom bi yóbbu ñu ci jàmm. aywa jërëjëf ñu ngi koy jaajëfal waaye itam gis ngeen suñu yaay booy yaay ñaame salaamaaleykum. Aleykum salaam. ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. aywa loo ñu mën a wax tey ci wàccaay dem Touba ji. sant yàlla rek di la gërëm yow Fadiga ñaa
Fayda One FM bu Gambia tey ñu fas yéene ànd ak suñu mën a ñëw baax bi da Khalilou Fadiga Niang fas yéene dem Touba Mbacké santale sëñ Touba bisam bi ñu ngi ñaan yeneen dem ci jàmm àgg ci jàmm fekk fa jàmm santale ko bisam bi ba pare ci jàmm ñaan nañu ci fii ci Gambia ci suñu Fayda One bi ci rajo Alfayda Gambia si taxawaayu Baye Ndiol Guèye ak suñ doom bu baax bi ak ñoom Moussa Dramé Fadiga Niang ñoom ñëpp ak ñoom jiite ñu délégation bi jógee Gambie jëm Sénégal ñu leen jëm ci jàmm ñëw ci jàmm macha allah kontaan looy nañ wax télévision bi di Fulbe TV. Fulbe TV kontaan nañ ci yéen yéen samay mbokki pom ngeen ñu ngi ñaan ñu dem ak jàmm ñëw ak jàmm ñoo jàmm aywa ñoom lañ àndal yaa Fadi asalaamaaleykum. maaleykum salaam. lu ñu mën a wax tey ci wàccaayu màggal gi jëm ci Touba. sant yàlla rek di sant borom Touba di sant yow mi nga xam ne yaa ñu jiite ak ñi nga àndat sa bilisaan di sant borom rajo bi di sant yàlla ba mu bëri ñu si jàmm ak salaam macha allah yan nañ dem si jàmm egg si jàmm di si waat si jàmm ñu képp kuy dem. aywa jërëjëf Seydina Omar sama naataango gis nga nag. gis nga yaay booy yi li ñu wax jëm ci wàccaay màggal gi jëm ci Touba. alhamdulillah rabbil alamin on nani am ko ɓe wiiɗo ko rek mawɓe ɓe gandanta ko ɓe min lamdiɗo affaire yi wajama o ko préparation ni no ɓe ko noon ɓe paɗita prépare pour yagol maggal ngal on nani tan ko hewɓe ko ɓe kalton ko ɓe duƴima min gimmoto e dow jaam yo min jetto e dow jaam lami enen fo en nani mawɓe men ɓe ko kalito ko ɗum woni ɓe wonɓe to nder motor o wondema affaire yagol ngol maggal ɗo e wajama o ni ɓayni wattuɗo ɗo ɓiɗen ɗo ɗo bara ɗo miɗen he yagol waɗgol prépare pour yagol to noon nani ko ɓe kaali ko ɓe fof ɓe mbi ɓe ndu o Allah subhanahu wa taala bonga ɓe kam woni joom bawɗe wawde kam woni docteur o yo Allah itta min ɗo e dow jaam nawa min e dow jaam itta min ɗon kadi ɗo arta min ɗo e dow jaam ɓe mbi noon affaire o maggal noon si wona gonga ɓeya ɗum foof ko jaam e manigol rek abdugol rek sen Touba e ko haala muɗum ka o gandiranta kam ni ko gomnoɗo Allah gabbiɗo konnguli Allah e nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam joni noon ko ɗum tan neɗɗo ha nani ɗo o kibaru gandirta ko ɗum ɓe mawɓe meɗen kalɗo télé ɗo e mani ɗo hanoteta ɗo ɗo moto ɗo ko mbattentano e ɓe acca ɗon ɗo e DJ amen hokkite ɗo am Fadiga am bandanta kam ko nangi kam Moussa Dramé kam won ɗo am bandanta kam ko nangi gonga ɓe Fayda FM kamne mo haalna seeɗa fi ɗum ɗo ko nan ɗon ko macha allah aywa kooku le moom mooy Seydina Omar ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax borom Fulbe TV nee naa di télévision bu mag bi nga xam moo nekk fii ci réewum Gambie bi saa su nekk lépp loo xam ne rek soxla ngeen ko jëm ci wàllum information da leen koy indil en temps réel la leen koy daal di indil waaye itam rawatina ci ay different language muy rek jëm ci kàllaamay fula ni ngeen ko daal di déggee léegi nee naa yéen ñi nga xam ni yéen a daal di dégg sama mbokki pël yi da ngeen di topp télévision bi le di ngeen fa dégg lépp loo xam ni ci kàllaamay fula la mu daal di leen di leer waaye itam ci différentes langues la ñuy daal di ñëw ñi ngi taxaw ak moom kilifa gi di Cheikh Moussa Dramé ñu jox ko kaddu gi moom tam mu daal di ñuy wax rek wàccaay màggal gi naka la ko daal di gisee ak woote gi kilifa gi ñi ngi lay nuyu Cheikh Moussa di la wax asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah Khalil ñu ngi lay fay di la jaajëfal bu baax a baax waaye tamit di jaajëfal tamit naataango yi nga xamante ne tey ñu ànd ak ñun di ñu gunge si màggalu Fulbe TV ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm waaye tamit di am mbégte ak contentement bu baax a baax si ànd ak yi nga xamante ne ànd nañ ñun wutali fi nga xamante ne mooy Touba Mbacké Khalil ku nekk xam na ne aduna yëpp ñu ngi waajal muy bés bu tedd bi di bés bu màgg bi nga xam ne moom Serigne Touba moo ko woote woon moo ne woon képp koo xam ne suma mbég sa mbég la su bés bu dellu see nag ma santale yàlla si li nga xamante ne suñu borom defal na ma ko tey boo xoolee Khalil fépp si aduna bi tey ñu ngi wutali fi nga xamante ne mooy Touba ku nekk xam na ne tey ñu ngi jógee fi nga xam ne mooy diwaanu Kombo tey féeri bi tey booy ñëw tey dafay fees dell ak ay doomu aadama ñëpp ñu ngi wutali fi nga xamante ne mooy Touba rawatina bu ñu yegsee fii nii si baara mbooloo mu takku lañ fi fekk ku nekk xam ne ne tey bi ñuy ñëw fii yëpp ay oto la yoo xamante ne Khalil ñu ngi taxawoon fii nii ak wutali fi nga xamante ne mooy Touba ba léegi nii sax am na oto yu bëree bëri yoo xam ne nii ñu ngi taxaw wutali fi nga xamante ne mooy Touba mu doon dëkk bu sell waaye tamit dëkk boo xamante ni la dëkku nangu ñaan la waaye dëkk boo xamante ne dëkku faju aajo la waaye tamit Khalil daal am nañ mbégte daal ak contentement boo xam ne nii daal foo ko natt weesu na ko noo gisee wàccaay bi tey bésu mbégte la waaw noo gisee wàccaay bi ak yoon bi waaw ndeysaan sant yàlla rek sant yàlla bu baax a baax ndax xam nga ku tedd ki Khalil bu ñuy dem si yoon bi ku nekk xam na ne lu nekk dañ na ko coono yu nekk dañ na ko kon yaakaar naa ne képp koo xamante ne te yaa ngi wuti ji woote boobu noonu na nga xam ne tamit yow da nga war a daj ay coono ndax loolu mooy yokkate bi waaye fekkee na nga xam ne yow dajoo si benn coono kon si boobaa yaakaar naa ne kon li la tax a jóg sax barke boobu waaye njëriñ loolu pour nga mën ko am dina jafe yaa ngi dégg surtout dafa war a am noo xam ne nga fa war a demee
si wàllu comportement si wàllu doxalin si wàllu waxin si wàllu jëfin ndax ki nga xam ne nii woote na moom jaamu yàlla la woote sant yàlla la woote kon képp ku fay dem ku nekk rek war naa xam li nga xam ne nii moom la woote soo demee nga sàmm wante ak war koy dëkk ba ndax Touba mooy dëkk boo xamante ne lépp rek loo xamante ne sariya da koy tere dañ koy tere si dëkk bu sell bi Touba kon képp koo xam ne mu ngi dem foofu noonu waroo fa yóbbu dara loo xamante ne méngoowut ak war ma yi nga xamante ne mooy war ma dëkk bu sell boobu xalit daal tey daal am nañ tey daal mbég bésu mbégte la baax a baax waaye tamit ñii tamit kenn du ñoom ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen waaye tam di ka takkaful ndeysaan ñoom tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax mooy suñu maam jooju wala suñu papa Diop Moussa Diouf ndeysaan taalibe sëñ Bamba yi nga xamante ne moom at bu jot rek mu ñuy gunge si li nga xamante ne mooy màggal gi ku nekk xam na ne taxawaay bi nga xamante ne am na ko si réew mi Xalil foofu natt weesu na ko kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm daal Xalil macha allah tey daal jërëjëf mbokk yi ba tey rek gis ngeen ñu ngi leen di gërëmati ba tey ñu ngi fii ci diwaanu Bara ginnaaw rek bi ñu xëyee daal di jàll féeri bi ñëw fii nag daal di taxaw daal di xaarante waaye itam ànd ak ñi nga xam ñoom ñooy waa West Africa Takaful comme ni ngeen ko daal di déggee léegi ma àndoon ceeg sama naataango moom Seydina Omar ci kàllaamay Fula mbokk yi ñu ngi daal di taxaw ak moom ki nga xam moom mooy Cheikh Thior moom tam miin ngeen ko ci rajo Alfayda FM muy borom Njuufa Enterprise building matériel moom it mu daal di fas yéene ren daal di ànd ak ñun ci diwaanu Touba Mbacké Cheikh ñi ngi lay nuyu asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. naa fi. waaw man maay Cheikh waa Njuufa Enterprise. waaw kontaan naa si yoon bi ñu nekk nii di ñaan ñu dem ak jaama ñëw ak jaama. fekkee ko at yu bëree bëri. amiin waaw ñoo ñaan foofu yàlla nangu ñu suñu ñaan bi. macha allah Njuufa building matériel enterprise ren dafa ànd ak ñun dem Touba. waaw definitely. macha allah waaw for the first time. ndeysaan bi mooy first time muy dem Touba. ok mais tey bi mooy first time yàgg ngaa dégg Touba yaa ngi xalaat li nga jot a gis nii rek ci yoon bi rek diggante féeri bi ak Bara rek loo jàngat. loolu kay moom jàngal na moom bu baax a baax. ndeysaan parce que lii moom mosuma ko expérience. waaw dafa mel ni dëkk bi yëpp daal ñu ngi dem màggal daal. ndeysaan waaw jërëjëf kon yow bu ñu demee diwaanu Touba dinañ yaatal bu waaw baax incha allah jërëjëf aywa ñu ngi koy daal di jaajëfal moom Cheikh Thior bu baax a baax borom Njuufa Enterprise building matériel aywa ma bàyyi Seydina Omar ci kàllaamay Fula. assalamu musidɗam fulɓe haaɗan ko mbino on rek miɗen ɗo ɗo wattuɗo ɗo Bara ɗo ne mbaɗa mbiɗen paɗodiri ɗo ɓay moto gonga ɓe moto ko ma heɓan min gimmo ɗo min jaaha toon to wiyete to Touba haɓata min toon ko jamme cellal rek ko wattu o yoni ɗum woni makkal Touba so yoni rek aduna o fof haroyat toon te noon ɓe mbi toon to Touba toon ko jamme cellal jërëjëf jigéenu jàmbaar bi jamme cellal diina wonɗo ɓe kaɗino ko heewi ko gandanɗa woɓɓe cikkanno yaagol ɗon ko affaire faroyagal ɓornogol ko yiiɗi yaagol fotani yaade haala ko fotani haalde ɓen hande kaali ɗo ɓe mbi wondema ɗum ɗon takani ha yimɓe jaha Touba ko taki ha yimɓe yaha Touba ko waɗgol diina jokkugol diina e ko Touba Serigne Touba ko haala asujang jigéen ji mën góor e nder ɗum ɗon en gonga ami salmi yejitta musidɓe am yejitta yeesonaɓe amen ɗum woni gonga ɓe joma télé amen o Fulɓe TV ɗum woni kaw Samba Deladio Mballo amen sino journaliste amen o ɗum woni nen Kadi Diallo kanko e Abdoulaye Mballo Mamadou Aliou Diallo ɗo Oumar Balde komin woni noon ɗo e Fulɓe TV min ngar boltide e musidɗo amen biteɗo Fadiga kanko joganin ɗo Sengo radio to wiyete toon Alfayda FM min lamdoto ɗo joni babiradio amen goɗɗo ɓe gandanta ɓe jaada e muɗum kamne ngol lawol ɗo lawol jaam kamne bo haalnamen seeɗa e affaire ngol lawol ɗo ko hono mo yiri lawol ngol kamne ko hoɗum dal taki ha kamne bo yaha maggal ngal o nde hitande ɗo woni hitande 2026 o ñan juma ɗo e ngol lawol ngon ɗo baba salamu aleykum salminama baba han eɗen ɗo he lawol yagol ɗo maggal ɗum ko hono jiiruɗa lawol ngol ɗo tendema Banjul toon ha ferwe ha lumbuɗen ha ko wattuɗo ɗo bonde ɗo ko hono jiiɗa yimɓe ɓe ko hono ɗum wayi maɗa mi salminama yimɓeɓe dal yimɓeɓe no duuɗi mi ari ay jaam a Bara ay probléme mi ala e lawol o eyyi mi yetti Allah mi yetti nelaɗo eyyi sallallahu alayhi wa sallam eyyi a wawi haalande yimɓe seeɗa affaire o lawol ɗo to woni maggal ɗo par ce que hewɓe no sikki maggal yahi to nan ko yaagol ñamugol woɓɓe sikka yaagol ɗon ko yaagol fijugol joni ko hono taki ha yimɓe no yaha maggal maggal de ko fi yettere Allah wona fi ay dara ko fi yettere Allah mbiɗa yaha Touba fi min jetta Allah tan eyyi ko Sëñ Touba noddi men ko toon ko fi min jetta Allah jettugol Allah nak neɗɗo ala ko ɓuuri ɗum
toraniɗa enen ɗo ɓayde yaha toon onum toraniɗa en ɗon ha artugol meɗen eyi mira to o hewte e jaam mi tawa toon e jaam komi acci ga mi acci yimɓeɓe monsieur ɓe ga e jaam eyi mi weltino feewa eyi jarama lii moom moo nekkoon seen première partie bi nga xam ne moom lañ leen di génneel fii ci diwaanu Bara ñu daal di ànd fas yéene dem utali Touba Mbacké dëkk bu sell ba ci màggalu Touba édition 2026 muy édition 2026 ànd ceeg West Africa Takaful Insurance waaye itam ànd ceeg télévision bu mag bi la di Fulbe TV ñoom lañ ci daal di àndal muy sama naataango moom Seydina Omar waaye itam ci caméra bi ka fa nekk moom mooy Mamadou Saliou Diallo waaye itam ànd ceeg moom Abdoulaye Mballo moom lañ daal di àndal moom tam ci ak caméra bi ci technique bi kon mbokk yi cant ak ngërmaande ñeen leen ñu jox leen dig daje diwaanu Touba Mbacké dara du leen ci daal di ak télévision bu mag bi le di Fulbe TV ca kanam. bismillah ok musidɓe on jarama no ɓeto na seeɗa an ko ɗo woni first édiction amen ɗum woni ɗo ido o gonga ɓe ɓamin ɗum mbi Bara he dow jaam mbaɗa on ɗo post mbaɗa on update ko ɗum woniri ɗo min boni ɗo no min boniri ɗo tinen si inchallah si min jima ɗo min jeeyi ha yesso titine min kumpiɗa ɗon onon ɓe gandata kono gabboto Fulbe TV e Alfayda FM ko ɗum tan min kay noon ɗo watti ɗo Bara ɗo on gabboto min rek Fulbe TV e Alfayda FM inchallah ha yesso jata